subhanahu wa taala moom mi def aj Makka muy jaamu yàlla gu mu farataal waaye bokk ci piliers yi tëye islam te ñu juróom di nga seedal ni moom dong mooy buuru nguuram gi bokk ak kenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la ndawam la yal na yàlla doon ko xewal ak mucc ginnaaw la leen jaamu yàlla yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla tey wax ne yal na yàlla fayal ñu imaam yi jàngal nañ ñu ay leçon yu bari ci wàllu aj tey nag aj gi ñëw na yéen a ngi jàkkaarloo ak ñu bari ñu gàddu seeni bagage di dem fu ñu jëm ñu ne Màkka kooku nag dañuy wax alxaaj mooy alxaasid ila baytullahi alxaram tur bi loolu doo nga lay tekki gàddu nay bagage am mu nga jublu Màkka waaye bul fàtte ne tukki boobu ngay dem ñetti mbir moo ci ne te danga ko war a xam demoo Medina ngir aj dangaa dem Medina ngir siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoo Màkka ngir umra dangaa dem Màkka ngir aj wala nga boole ko ak umra mbaa nga jiital umra wala nga mujje umra ñu bari nag texantel boobu duñ ko lijjanti waaye lu jar a xam la bala ngaa dem bu ko defee nga xam sa énergie fan nga kay yàqe ak fan nga kay sàkkantale parce que sa farata mooy aj boo fi bàyyee aj nag yàq sa coono bi yépp ci yeneen yorul aj bu aj jot mënoo kaa def sa aj day perte day niil yal na ci yàlla muccal aj googu nag am na ay charte yoo xam ne mënoo kaa def te matul ci yow mooy islaam kon ku nekkul jullit man la aji waaye mbokk yi tur wi bari na de jullit laa bari na de waaye jikko jullit yi néew na lool vérifier ndax yow jullit nga dëgg iman tam kazalik gëm naa waaye vérifier ndax gëm nga yàlla dëgg parce que islam ak iman ku mu nekk ci yow sa dëgg am na yoo xam ne doo ko def am na noo xam ne doo ko mel kon bu matul ci yow boo demee ci Màkka itam yàlla soxlawu sa ñëw ñaareelu ponk bi mooy am xel nga am sa faculté mentale bu wóor ku xelam naqari ba mu jaxasoo jarul muy dem xamul lu muy def ñetteel bi mooy nga majeur kon xale aj du farata ci moom bu ko defee itam dara new ci nga xaar ba majeur doo ko def beneen sarti bi mooy nga man ko man gi nag yàlla moo subhanahu wa taala ne farataal naa ci yéen aj Màkka ñeel ku ko man gi nag dafa am yu bari yu muy laal ndax sa wér-gu-yaram man na ko waaw am naa benn wéruma manoo sama wér-gu-yaram man na ma ko may na la ko waaw waaye ban wér-gu-yaram fardiya wa jamaaiya mooy man sama santé baax na mais ñi may àndal ak fa may dem tam seen santé baax na su sama santé baax ne te su ma demee feebar teggi na la loolu ñuy wax santé collective mooy wér-gu-yaram bu maasale bu fekkee ne itam su ma demee ñëpp a feebar itam teggeeku na ma ak nga am capacité financière nga am xaalis mais ban xaalis mbokk yi ban xaalis xaalis bu lewul demul màkk boo ci demee demul màkk xaalis bu lewul daal demul màkk rek xaalis bu xaraam demul màkk bu xaalis bi matee ñu ne mat gi naka la mat gi mooy frais màkk yépp xaalis bi mën na koo génne waaye frais kër gi sa gannaaw xaalis mën na koo régler benn du ci manqué ni ngay bañ a manqué le frais màkk ya noonu ngay bañ a manqué le frais kër gi boo nee démerde leen ba ma ñëw yow matala ko beneen sarti bi mooy sécurité yoon wi am sécurité ba doo ragal sa bakkan ak sa alal waaye sa kër tam nga mu wóor leen am na sécurité ñaari sécurité bu ci manqué rek sarti bi matagul sécurité am na ci yoon wi am na fa nga jëm sa kër di nga fa bàyyi sécurité farataal googu nag ci yow jàppal ne benn yoon mooy farata soo ajee aj yu bari nag loolu la ñuy wax jëkkante yiwu yàlla maanaam bëgg ëppalante yiwu yàlla moo tax nga di nga def dara new ci mu des teel a aj ak yéex a aj yonente bi ni nee na nga teel a aj moo gën nga yéex a aj
parce que xamoo lu lay xaar ci ay gàllankoor ci sa kanam soo ko mënee rek teel koo def jarul yeexe pour aji nag ñetti aj moo am yow mi aji war ngaa xam ñett yi nga tànn bi nga sentir nga tànn ko au lieu ngay dem rek topp ci mbooloo bi lu ñu def nga def ko di laaj rek ñetti aji mooy booy armal nga yéene na yàlla man damaa ñëw tey uysi la waaye nag dama lay uysee ci umra loolu mooy nga def tamattu fu nit ñi armalee yow jàppal ne ajagoo umra ngay def moom nga yéene labbayka umra uysi naa la ci umra soo di uysee ci umra nag ba dem màkk def sa umra ba mu jeex da ngay summeeku sa umra jeex na nga préparé nag mu desee la aj boo santere boobu def ko bu dee beneen bi mooy xiraat mooy bi ngay armal da ngay yéene boole ñaar yëpp yàlla uysi naa la pour boole aj ak umra mooy lu ma def rek am ñaar yi su jeexee ma am ñaar yëpp parce que bul fàtte ne ku njëkk ki umra la def après day aj deuxième bi nag day boole ñaar yi waaye nag ku njëkk ki ak ku ñaareel ki bu ñu tànnee loolu ba pare foofu nag ñu rendi xar buñ ko deful baaxul ñaar yooyu choix yooyu rendi xar bi nag bul xalaat mukk ne xar mooy tër jël sa paaka di dawal ci but bi loolu xew yi na amatu fa li fa am léegi mooy ñiy organiser aj gi ñooy wax xar nangam lay jar nga jox leen xaalis ñu daggal la ticket diggante 70 000 60 000 70 75 ba 80 000 du ko passé nga téye sa ticket ñoom ñu dem ca fa ñuy jaayee xar ya ak ña fa ñu koy rendee ñu jënd loo xar yu bari ñu rendee ndoo ko yow pare nga ci sa jaan wàcc na mu des ñetteel ci ifraat da moom kenn neewu ko mu rey xar lu tax moom buy yéene armal danaan labbayka allahumma hajjan yàlla uysi naa la ngir aj lay commencé dem du summeeku tànk aj gi jeexul waaye bu aj gi jeexee nag moom pare na mu dese ko umra suñu boroom moo ñu permettre ñett yépp bu la ci neex def ku bëgg a umra nag te yaa ngi màkk fa lañ koy defee da ngay génne xaram bi xurumu màkk am na limite nga dem ci bitti xurum bi fu gën a jigéen fu fa gën a siiw nag mooy fi ñuy wax masjidu Aïcha jàkku Aïcha nga dem fa boo sangoo sa hôtel baax na boo fa watoo baax na boo demee ca toilette jàkka ja sangu fa watu fa baax na boo duggee ci jàkka ji nga def ñaari ràkk nag daal di yéene armal umra delluwaat màkk soriwul nga daal di umra bu jeexee nga ñëwaat sumeekuwaat soo ko bëggaatee defaat nga defaat na nga defoon gën a dem barakallahu li wa lakum fi l-Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barrun raufun rahim ñu ngi sant yàlla suñu boroom moom ginnaaw bi farataalee aj da nga wutal ay ponk yoo xam ne bu ci benn manqué ajuloo waaye yow may aji ndax xam nga ne yii moom bu manqué ajuloo ñu ne ko yan la mu ne armal ca fa nga ko war a armale bul ko romb boo ko rombee baaxul aj gi balaa jeex bés bu ñuy taxawee arafa bu mu la raw su manqué baaxul tawaaful ifaada bu mag boobu ñuy def bu manqué baaxul dox safa ak marwa bu manqué baaxul muy ñeenti ponk yi maa ngi seede na moom buur bi amul benn buur bu dul moom Seydina Muhammad jaam la ndawam la yàlla nag yàlla loolu xew rek mu ci ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yow ajkat bi méngaleel sa bopp ak kii julli ndax bu defee kàbbaru armal ndax yow da lay da ngay armal kuy julli bu kàbbaree kàbbaru armal ndax deeti na fo ndax deeti na waxtaan day fexe julleen gi baax luñ ko tere du ko def kañ la ciy génne bu ne asalaamaaleykum léegi nag yow may armal natal sa bopp soo armalee dugg nga ci aj gi dugg nga ci umra bi dugg nga ci jaamu yàlla léegi kon am na yoo xam ne waratoo koo def te mooy lan lépp loo xam ne dañ la koo tere lu mel ne sol lu ñu ñaw góor doo ko def muur sa bopp góor du ko def
kon nag jigéen mën naa sol lu ñu ñaw mën naa muur boppam waaye bu ko góor defee loolu dañ ko koy aaye dafa am lu ko ci war. tuuroo gëtt parfum wala savon toilette bu am xet dañ la koo tere. dagg say wee dañ la koo tere watu dañ la koo tere moo tax ñu lay sant nga watu avant ngay tàmbali dagg say wee avant ngay tàmbali ndax loo ci def dañ la ko aaye da yàq sa armal. ku fa am soxna itam sëy dañ ko koo tere foo ak soxnaam lu jëm ci wàllu sëy dañ ko koo tere ci wax ak ci jëf. di fa labal soxnaa ka mayee ka ñaan tam dañ ko fay tere boo armalee boo ko defee dafa am lu ci war. rey fa itam rëbb dañ ko fay tere boo ci def na ci dangaa war a jëndi gàtt rey ko soo ko amul nga woor. yow ajkat bi yóbba bi gën a am solo ndax dafa am ñu lay jël di la yóbbu mooy nga tënku ci ndigalu ñooña topp seeni ndigal ñoom nag ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ne seen royukaay mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy royukaay bu rafet bi. yonente boobu itam moo wax ne kaay ma jàngal leen nu ngeen di aje parce que xaw ma ndax déwén dinaa ko fekk am de sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko waaw. ba ñu armalee ñu armal topp ci ginnaawam te yaakaar naa kuy armal moo la daax a armal kon làmbaay yii ñuy def ci moom lañ ko gisee oddoo benn bi lëkkaayoo benn bi bañ a sol lu ñuy ñëw bañ a laal gët. bi ñu armalee ba pare ñu labbaykaw labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk nga jéem a sonn xam maanaay lu muy tekki pour nga mën a teewlu. ba pare itam nag nga bañ kaa dagg saa bopp te yaakaar naa kuy aw xamante ni bii war ngaa arrêté loolu ñi nga àndal dañu la ko wax bu ko defee nga sax sa kurus boo sonnee ci labbayka wi nga zikkar istighfar julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ay waxtaani àddina yii moom wax dëgg yàlla muñal rek boo sumee koo dellu ca waxtaan yi. bañ paree ci labbayka bi ñu jubal kaaba ga wër ko. ki nga xam ne moom day aj si wëram bu njëkk moom day nuyu kaaba gi wëram bu njëkk waru nuyoo la waaye yeneen ñaar ñi ñoom seen wër bu njëkk seen umra la. suñu paree dem seeni néeg fanaan fa ba juróom-ñetteelu fan ñu déparé waat Makka nag jëm Muna toog fa fas yéenee dem juróom-ñeenteelu fan bi fekk leen Arafa ñu yendu fa. sallallahu alayhi wa sallam loolu la def saxaaba yi topp ko bañ fa demee juróom-ñeenteelu fan Arafa taxaw ba nag mooy nga teew fa waaye waxuñu la nga génn ci naaj wi sa bopp bi metti ak nga yëg ci ay montagne di daanu boo génnul tànt bi yaa ngi ci Arafa essentiel périmètre la na nga nekk ci biir moo xam ci biti nga ne wala ci garab yi wala ci tànt yi. li ma fàtte woon balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi dem Muna ak Arafa mooy dañoo wër Kaaba ba pare daal di naan ca sam-sam ni ngeen koy waxee waaye dafa am nu ñu koy naane soo ko laajee ñi xam ñu wax la nu ñuy naane zam-zam daal di dox Safa ak Marwa daal di jeexal nag delluwaat dem ca néeg ya préparé dem Muna dem Arafat ñëwaat Muna mais laata ñu ak si Muna am na fu ñuy jàdd fu ñuy wax Musdalifa diggante Arafat ak Muna foofu la ñu war julee timis lu mu guddi guddi doo julee timis Arafa yaa ngi julee timis Musdalifa julee fa gee forsay jamra fanaan fa ba fajar waaye organisation bu bees bi bu la mayul nga fanaan fa itam wala nga néew doole comme jigéen ñeeg màgget ñu feebar ñi bu ñu paree dañuy daal di jël guddi gi dem Muna jamra yi nag nii la da ngay for 49 li tax mu nekk 49 muy ñeent fukk ak juróom-ñeent mooy sa bés bu njëkk juróom-ñaar ngay sànni jàppal loolu ci benn jamra kese bu mag ba sa ñaareelu fan nga sànni ñetti jamra yëpp bu nekk juróom-ñaar muy ñaar fukk ak benn beneen fan bi buñ tabaskee ba pare nga tànniwaat ñetti jamra yëpp bu nekk juróom-ñaar
ñetti juróom-ñaar ba muy ñaari yoon soo ko booleeg juróom-ñaar day nekk ñeent fukk ak juróom-ñeent jeex na. lu tax nga ci dolliwaat ñetti juróom-ñaar mooy boo fanaanaatee munaa yeneen fukkeelu fan bi ak ñett da ngay sànniwaat te bu boobaa doo ami xeer boo ci yokkaatee ñetti juróom-ñaar daf lay jox juróom-ñaar fukki xeer nga yor juróom-ñaar fukki xeer dem bu fekkee ne troisième jour fekku la fa itam nga bàyyi fa xeer dem sa yoon. soo sànnee jamra bu jëkk bi juróom-ñaar li ngay def mooy jubal Màkka def tawaafu ifaada suñ organisé ne la kenn du dem Màkka nañ delluwaat mun a fanaan fa ba pare doog a ñibbi Màkka benn yoon bu boobaa itam da nga ciy tënk nga dem ñibbiwaat mun a toog fa waaye bu boobaa nag sumeeku bu ndaw bi bu jëkk bi mu dese la ndax paree goof tawaaf bële bu ko defee nga daal di wattu lan la tere woon wattu yaa ngi mun a mu dese la tawaaful ifaada boo ñibbee Màkk ki sànni jamra yi bu jëkke bi jubal Màkka def tawaafu ifaada day daal di sumeeku mais moom danger bi ci nekk mooy bu gaawul fanaan si mun a du baax moo tax ñenn ñi léegi duñ bëgg a dem dañuy toog ndax réer ak guddee ñëw waaye ku dem def tawaafu ifaada ba pare da ngay gaaw ñibbi si waat mun a fanaanaat fa bu su tabaski boobu nag ñuy def tawaaf ifaada benn jam na nga sànni fukk ak benn ci weer wi nga sànni ñetti jamra fukk ak ñaar ci weer wi nga sànni ñetti jamra jël see bagage ñibbi boobu fanaanaate nag sànniwaat beneen muy fukkeelu guddi bi ak ñett loolu yàlla wax ne fa man ta'ajjala fi yawmin falaa isma alayhi maanaam ku gaawoon du ñibbi ñaari fan suñu borom nee na amoo benn bàkkaar demal ñibbi ku fanaan itam defaat mu ne fa xayr jaamu yàlla yi nañ sant yàlla bu baax te mu sax te julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga ñi bindeef te li ñu war a xam lépp mooy ki ko xamle yal nañ ci yàlla fayal ak sahaaba علينا عباد الله أن ندوم على الحمد لله سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا يقبله ويرضى عنا وهو الحنان المنان وعلينا الدوام على الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات